réew boobu suus amul volet amul te xale yi léegi réew naturellement la ñuy réew yow réewoo li ma la wax du dañ dayogoo ci sa plateau kon réewoo barki Seydina Muhammad réewoo mana yàlla na ma yàlla musal te mbay ma gudd fan ak wér gu yaram li ma yàlla teel a may man doom moo damm sama moral mais àdduna juróom-ñaar nit gënuma cee réew nit gënuma cee am inspiration bu vulgaire yéen bu ngeen xoolee xale yi jaar ci man bu ñuy direct di wax ay bal damay tegle sama tànk di reetaan parce que maa leen ko nàmpal man dama vulgaire tellement que du nit loo xam ne sax danga koy tiitaroo parce que vulgaire du lu rafet jekkul rafetul jàppul jigéen mais nag léeg-léeg nga sangu ci ba set di tooñ bëggoo ko wax ci yow te ku la wax nga ne dama koy yóbbu police yow yaay kan kii soo yóbboo nit ñi police avocat ngay jël te nit ñi yàlla may na leen doole bu ñu jëlee avocat da ngay dóor 30 avocat xale yi dóor 100 avocat te police bàyyi kenn moomu ko dëgg moo fa am police bi daan luubal ak di wax n'importe quoi loolu amatu fi lu leer nañ ñëpp am lu leer la ñuy teg ci table bi maa ngi jégalu yéen ñëpp muy sama famille te yow boo reewee du ma sédd kenn damay jàkkaarloog yow boo nee benn ma ne la fukk man amatuma lu may perte nàcc naa nàccaat am naa ñetti doom amatuma lu may daw man soxlawuma warugal soxlawuma ku ma takk li ma bëgg nag mooy nga régler sa bopp te pénge sa bopp def ma comme ni ma la def man boo ma xoolee ba ne bëgguma la xale bi dafa réew dama lay xool ba ne la ca këccët ma ca bu dee nag yow sa baay moom police ba tey sama convocation dama fekk fii yow yaay kan ba dangay wax ci nit ñi naan damay xaar ku wax ak man ma teg la ci yoon yow kan moo la nawloo man doo sama nawle doo sama référence ngeen jéggal ma ci wax ji mosali dama la ñamali rek mosali gi ñëwagul maay xaar nag ba nga reewaat ba toog ci man sa digganteeg nu mu tudda ci stage Modou Fall yéen ñaar la bu yeboo ngeen rayante yow bon nga soxor nga kenn du baas kenn du takk or kenn du sañse kenn du jàng kenn du def dara lu waay def rek yow nga toog lu baax man ñaata yoon laa def lu baax ci réew mi est-ce que mës nga cee wax bu ma takkee or nga wax su ma soloo nga wax su ma demee nga wax yow kii espèce de nengra